waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko man de alkuna yonent bi ne ko lan moo xew mu ne ko man de damaa njaalo te fekk na am naa soxna. xam nga ci lislaam ki njaalo te am soxna wala mu am borom kër ak ki njaalo te amul soxna wala amul borom kër ñoom ñaar duñ bokki attee. bi mu ko waxee loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal ne ko léegi da ngay woo mbokk yi ñu woor ñu jam la ba nga dee dañ lay rey waaw. mu daal di woote moom waa ji de ñu jam ko ba mu dee. gannaaw ba ñaar topp ci néew bi di ko jëw an diw daal ko dof diw xelul dara diw nangam moom mi ngi def lu mi ngi njaalo yàlla suturaal na ko pourquoi muy dem ci yonent bi di ko wax diw daal dof la. fekk na yonent bi mi ngi topp seen gannaaw di leen dégg ñuy dox di dox ba yam ci mbeddu mbaam. Abonnez-les et aimez et partagez et participez et envoyez ay kër. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen dalalaat ci chaîne bi di Al Bachir TV. incha allah tey ñu bëgg a indi benn tomb boo xam ne borom Lakhdari indi woon na ko. xëy na ñu ngi topp téere bi sax jeexagul ñu ngi ci sun numéro 42 yaakaar naa léegi tey mu war a jeex waaye am na ci tomb yoo xam ne benn ci tomb yoo xam ne daf ko doon indi te muy am solo ci njëlbeen ga mu bokkoon ci kabaayir yi nga xam ne dañ koy tere mu kàllaf yi nga xam ne day xaraam ci mu kàllaf mu di ko def wala mu nekk jikkoom wala yu demee noonu daal loola mu waxoon ca alxiibatu dégg nga alxiibatu mooy jëw borom Lakhdari daf ko boole ci kabaa'ir yi mooy bakkaar yu mag yi nga xam ne dafay xaraam ci bépp mukallaf mu di ko def parce que dafa xaraam. sunu borom subhanahu wa taala moo ko njëkk a tere ci alquran daal ne wala yaxtab ba'dukum ba'da bu ñenn ci yéen di beru di jëw ñeneen ci yéen loolu bu ko kenn di def waaw maanaam ñii wala yaxtab ba'dukum ba'da bu kenn di jëw kenn rek ci gàttal voilà bu kenn jëw kenn yow maanaam bul nekk foo xam ne ka ngay tudd nekku fa nga di ko tudd ci loo xam ne bu ko déggoon du ko neex loolu moom la ñu tuddee jëw waaw ngay tudd sa moroomu jullit wala sa mbokk rek ci foo xam ne moom ci boppam nekku fa te di ca maanaam di ko tudd ci loo xam ne la nga koy tuddee moom bu ko déggoon du ko neex loolu la ñuy wax alxiibatu jëw. léegi nag jëw moomu suñu borom dane wala yaxtab ba'dukum ba'da bu kenn di jëw kenn jëw moomu xaraam bon ba tax mu di ko nuróoleeg mbeddum mbaam waaw mbeddum maanaam yàpp mbaam waaw am dal toog di jëw nit suñu borom nee na mi ngi mel ne sa morom moomu dee ba nekk mbedd nga dem di ko lekk ñoom ñooyam noonu rek la mel pour salteel la ko pour bonal la ko pour nga gis gravité bi mu am moo tax mu ne ay yuhibbu ahadukum ay yakula lahma axihi mayta ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam ñu ne faatu na ba mu nekkum néew nga dem ca ndawal ga di dagg di lekk ndax li kenn ci yéen bëgg na loolu suñ borom moo ñu gën a xam suñu bopp moo tax mu tontul ñu ne daane fa karitu moom waaw loolu kenn ci yéen bëggul loolu xalaatu ko xelam xalaatu loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom benn waay dafa daal di daw rek ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko alkuna yonent bi ne ko lu xew mu ne ko man day damaa njaalo te am naa soxna kon léegi damaa am soxna ba pare njaalo xam nga léegi bu dee ci lislaam ki amut soxna wala amut borom kër ba pare dem njaalo bokk ci atte bokkut ak ki am soxna wala am borom kër ba pare daal dem njaalo ñoo ñaari kii yooyu bokku ñaari atte yi bokkuñu bi mu ko waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko léegi dama lu woote ñu jam la ba nga dee ñu ray la maanaam mu daal di woo mbooloo mi ñu daal koy jam ba mu dee ndax lan daa am soxna ba pare njaalo loolu mooy atte bi déen bi bañ ci jógee am ñaar ñu koy jëw naan diw daal ak dof diw moom mi ngi njaalo kenn xamul ne njaalo na moom du suturaal boppam du ko bañ a wax waaye dem ci yonent bi naan ko da nga maam damaa njaalo ba mu xam ko bañ ray la nii kooku daa dof
fekk na ñoom ñaar bi ñu wax loolu yonent bi mi ngi leen dégg ñuy dox di dox ba yegg ci meddu mbaam yonent bi daal di leen mën ngeen a sëgg ci meddu mbaam mi ngeen lekk ci ndax seen mbokk mi dee ngeen koy jëw boobu yi ak lekk ci meddu mbaam mii nii moom ñooy te sax ne leen waa jii ngeen di jëw nii gis naa ko ca àjjana ya muy diri ay mbalaanam ndax la dëgg lañ njaaloo nag waaye nag ragal na yàlla tiit na tuub na ba tax suñu borom jéggal ko yéen ñaar nag ngeen wëlbati ko di ko jëw waaw bari waa na ngay jëw koo xam ne situation yam nekk boo ko xamoon da nga ñaan yàlla mu wëlbati maanaam mu wëlbati seen situation maanaam lam nekk suñu borom defal la ko waaw lam nekk suñu borom wëlbati ko wëlbati seeni mbir yéen ñaar safane mu ne leen gis naa waa ji ngeen di jëw ca àjjana muy waa ji njaaloo woon bañ rek waaw foofu kon lim fi wane rek mooy gravité jëw dañoo dem ba ci mbeddu mbaam mu ne leen lekk leen ci lii ndax li ngeen doon def ak lii ñoo yam ak donte nag gannaaw ba yonent bi dajale na saxaaba yi ne leen nag ku defati lu dul noona suñu borom suturaal la na nga suturaal sa bopp waaw maanaam loolu it waaw def nga lu dul noona suñu borom suturaal la bul ñëw ci penc mi di ko wax di ko loolu yenn saa gis ko ci suñu réseaux sociaux yi maanaam koo xam ne def na li muy def du lu dul noona suñu borom suturaal ko mu wëlbati ko ñëwaat ci penc bi di weer bopp loolu musiba la gannaaw ba suñu borom suturaal la bul génnaat ci mbedd mi di ko wax di xawi sa sutura loolu kenn du ko def waaw waaye yonent bi moom atteb diine bu ñëwee ci moom la obligatoire lay doon ci moom mu maanaam mu wéyal atte boobu sayyidatna Aïcha daa am ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jigéen waaye ndaw si lim sol yére bi dafa gudd yére bi dafa gudd bay buubu bay lang daal bi mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dem Aïcha daal ne Fatima maa ngi jum maa ngi jaawale Fatima di doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne diw daal mbiccam mee ko gudd mooy yéreem bi dafa gudd mais bi mu koy wax fekk na ndaw si wëlbati ko na ba dem kon kooku dafa jëw yonent bi daal ne ko waccul mu dugalee baaraam mu waccul aw lumb deret daal di génn yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko gis nga lumb deret bii bu reesoon ci yow dara mun laa tee tabbi àjjana tabbi safara maanaam doom gi nga doomoo askanoo gi nga askanoo ci yonent bi du la tee tabbi safara te xoolal li mu wax ak boo ko comparé woon ak ñun li ñuy wax ni mu woyofee dana diw daal yére bi dafa ëpp mais di koy wax nekku fa te mën naa bu ko déggoon mu naqari ko kon loolu mooy alxibatu jëw bokkut nag maanaam ndey wax nit ki ci loo xam ne nag la ngay wax ci boobu nekku fa nekkul ca moom loolu moom dangaa boole jëw ak fen dañuy wax buxtaan dóor mooy nga wax diw de bëtam bi dafa pat diw moomu nekku fa nga ne bëtam dafa pat te diw moomu buñ demee xool ko kat bët ba pëtut kon léegi da nga koo jëw ba pare dangaa dóor dangaa fen waaye yow ñaari bàkkaar nga boole kon fa mu tuddee jëw mooy la nga wax ca moom ma nga ca moom mooy buñ demee danañ fekk bët ba pat waaye nag bu ko déggoon du ko naqari dana ko du ko neex moom lañuy wax dañuy tuddee alxibatu jëw mu bokk ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne yu mat di moytandiku la te it la ko borom Lakhdari tëje mooy li tax mu jara moytandiku mooy ki ngay jëw wala nga di ko tooñ ba pare wëlbatiku yow ci sa jëmmi bopp ngay jaamu yàlla di julli di woor di aj Makka dégg nga maanaam yow bu yemal xiyaamee da nga koy jël nga faye ko xam nga loolu ab coono la waaw yow yaa ngi jaamu yàlla yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi saraxe yaa ngi def lu baax yaa ngi wax lu baax waaw mais teewul yow yaa ngi tooñ yaa ngi jëw kii yaa ngi xas kii yaa ngi fennal kii bu yemal xiyaamee yow sa koor yooyu ak sa julli yooyu nga doon def noonu moom ngay jël nga faye ko du la jariñ dara waaw kon tomb boobu lañ doon indiwaat rek di ko laayante biir ak mbokk yi ñuy jégg lu baax a baax ci kàddu gi ñuy ñaan bu baax kon ni ñu ko baax a waxee rek ngeen di wéy di abonné bu baax di wéy di partager te aimer
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh